déglul ma wax la atum gàddaay ga ak la ca xew ak jalt jalt jaak xar baax ya Yàlla keroog ngiru Quraysin dañoo dajaloo ni rey ko bu wér mbaa tey ñu génne ko muy dem faawu Yàlla keroog naga ñëw seytaane soppiku nit di leen fexeel xarey wan na ji Yàlla keroog la Aboo Jahlin di ñaaxe bana ku rey Muhammadu am lëf tey fa Yàlla ku rey Muhammadu am liki la mbaa nga am loo bëgga Yàlla laye wa is yamkuru ñëw wax ko lépp lu xew bur Yàlla faf ni ko gàddaayal fa Yàlla mu walu Aliyun Aydara jàmbaaram jana ko tëddal maa ngi rañaan dem tay ba Yàlla Aliyun Aydara jàmbaaram ja tëdd bu jag ca néeg ba tey way rasulillahi Allah Aliyun Aydara jàmbaaram ja tëdd bu jag ca néeg ba tey way rasulillahi Allah Aliyun Aydara jàmbaaram ja tëdd bu jag ca néeg ba tey way rasulillahi Allah noonam ya gaw kër ga tey xas Mustafa ni meles mu fab suuf sëlëx leen ñu raw way dee ya Yàlla noonam ya gaw kër ga tey xas Mustafa ni meles mu fab suuf sëlëx leen ñu raw way dee ya Yàlla ba bët setee noon ya ni lii du njabar du lu kenn xam ay xerem yi du ni mel li raw na Yàlla yéeféer ya xëy tey xencu tànki Yonent ku ko gis am liki la mbaa nga am loo bëgga Yàlla sax na foofee ñetti fan yoo xam ni kenn yëgul lu dul Yàlla ak Yonent foofa Yàlla Asmaahu doomi Abi Bakrin daana defu ñam di topp guddi di yët baayam ba Yàlla wahamir teg ca Abdullahi daana ñu dem ki day xibaar ki di yor naanam ga Yàlla xarbaaxi Yonent ya feeñ keroog ca xuntuma ëpp na xel ci mu'jizaati rasulillahi Yàlla garab gu sax daldi defub meññete law ni teres petax ma tàgg ca dal cay nen fa Yàlla jargoñ ga lënd ko ba mu daj Mustafa rëyu mbir xarbaaxa mën ay xerem lii wóor na Yàlla ko handul ak Mustafa mooy dof te kenn du ko faj day say ba far daanu kàmb naari Yàlla